dañoo boole woon écurie Fass ak Ndakaaru mu nekk Fass Ndakaaru. mais Fass moo tax moo nekkoon Ndakaaru. Ndakaaru waaw ok. Ndakaaru waaw ok. Ndakaaru moo jur Fass. dañ jékki-jékki. waaw moom laay wax. détail rek gars yi demoon après ñëwaat nañ loolu xam nga. mais bii suñu rakk la am na ay manquement yoo xam ne tey bu nekkoon biir Fass bu demee nii parce que Fass ay règlement intérieur moo fay am nii ngay doxee nii ngay kiwee li am Fass dafa am fet xam nga moom laay wax. waaw moo tax mais ay dirigeant Fass ñoom duñu jóg di dem envers kenn nit boo xamee ne lii nga manqué yow yaay jóg envers ñëw ci nit ñi wala comprendre fu may waxee. xam naa bu baax li ngay wax. voilà man mii di wax ak yow nii sax. kaay ma jàppale la wala kaay ma jàppale la ak jàppale ma bu gën parce que làmb li mooy li ma lay wax li ci nekk dafa bëri ay li ci nekk yoo xam ne tey da ngay prudent ci côté yëpp. waaw dafa bëri ay non di quoi. voilà tey saa waay kat nangu saa waay kat man dama ñëw pour ngeen taxawuma. aada bu nekk aada Fass bu nekkoon écurie Fass du demee nii. waaw. barki Cheikhou Tidiane du demee nii billaahi. parce que démb bi mu bëree combat bi yow ci biir combat bi bu ma ñëwee ak yow ci biir combat bi. ci biir combat bi est-ce que Ada Fass bu amoon préparation bu baax amul chance pour daan la dëgg. waaye Ada Fass mën na daan keneen ku dul Lac 2. Ada Fass làmb ji yëpp mën na leen daan ñëpp. ok yow noo jàngatee moom ni mu bëree. non bëre na. maanaam jël initiative def ay calcul ak yu mais manquement yi dafa maanaam tey li mu war a indi bu ko indi woon tey mën na daan la dëgër. ok. maanaam li mu waroon indi ci làmb ji. li mu waroon indi ci làmb ji bu ko indi woon ci làmb ji day daan waaji parce que aada bëri na jël na ay décision pour dem jël waaji forcé ko mais li mu war a indi maanaam li mu war a indi bu ko indi woon da koy daan. billahi maanaam argument yi ñoo des argument doole quoi. voilà li mu war a indi aada nitu doole la bu liggéeyoon bu nekkoon ci ay loxo dëgg liggéey barki Seydina Mohamed da koy daal parce que tey fi mu yegg la de guerre numéro 2 la neexute yegg de dafa bëre ak moom xaw na koo daal la de guerre 2 numéro xaw na ko daal. xam nga. mais bon dommage de quoi parce que xam nga. ngay gis benn ñun man. man à ce qui me concerne man danaa jël samay responsabilité parce que am na loo xam ne du ma ci xaar sax nit du ma ci. am na loo xam ne nit du ma ci xaar sax parce que aada produit wu Ndakaaru la produit wu écurie Fass la. même bu ñu bokkul gétt produit de maanaam Fass lay représente écurie Fass lay représente. Ndakaaru la doomu Ndakaaru la ça veut dire que tey ku ci nekk rek boo sentir ne war nga ca bay sa waar rek parce que bu jógee sa ay rakk jóg sa ay frère jóg sa ay jigéen jóg ñoo xam jóg mu jaral leen loo xam ne tey il faut que tey ñu jël suñu ay responsabilité man moom en toute sincérité man moom désormais du ma ci xaaratuma ci ku ma naan ma jàpp ci wala liyaat bi man dinaa jël samay responsabilité li ma ci war man danaa ko dog jox ko ci ba lu ma ci yàlla may rek ma jël. waaw foofu laa bëggoon jëm ak yow maanaam loo si def rek xamal ne Ndakaaru yëpp nga ko defal quoi. dégg lu mu la man laa la wax. xaaruma ci kenn. waaw xaaruma ci kenn. parce que xam nga dafa xaw a doy waar ngay gis benn affaire boo xam ne dafa war a normal. mais demeewul ni mu war a demee. man ñi ma ciy interpellé. man ñi ma ciy interpellé foog ni moom écurie Fass la bokk la nekk dafa bari. foog ni man ak moom ñooy entraîné loolu dafa bari. mais moom de par sa communication xaw ma nag li nekk si moom de par sa communication moom utalewul écurie Fass ay écurie bu mu nekk ci muy communiquer. parce que ni muy communiquer wane na ni day wane ni chaque jour day jox respect père Tafa Gueye père xam nga père Abbas Ndoye
ñooñu ay peram lañ ñooñu ñoo ko yar loolu waaw. parce que loolu moo ko mais man tey dañ may mais yow dafa am responsabilité boo am ci képp koo xam ni mbëru Ndakaaru la. waaw dégg lu ma la wax. waaw. mais xam nga tey mooy li ma la expliqué. làmb boo gisee nit di moytu responsabilité baax na mais nit da ngay moytu parce que am na arrivé à certain âge. da ngay nekk kilifa nekk ay responsable am loo xam ne bu ñu ko yëkkatee teg ko sa der sa ay mbokk mer. sa ay xarit. làmb loolu moo ci nekk. làmb yaa dégg nga ba tàyyi làmb ñu wax ñu teg ci deru nit loo xam ne tey way bu dul fay la. làmb moo nekk sport. musul ànd ak mbër. waaw sa bagaay mbay. waaw bi nga xam ne musul ànd ak mbër. waaw sax des fois gis am na ay jamono mbër daanu sax di ko di tudd turam ci làmb ji. ñu jiiñ ko waaw amul problème. kon kay kooku nga xam ne takkul laalul jegewul àndul ak mbër ba tey làmb jeex sax ma nga ca kiri koro ko ci télé bi naan ko waay du kenn xamul loolu comme que noonu la umme mais yooyu mooy tax te yow tey ku wax sa papa naka su dul noonu sa xol tàng. waaw sama xol tàng wax dëgg yàlla. nga mer sa papa am na ay mbokk am na ay doom que ñun foofu lañ toll. dañ toll foofu ñun am njaboot. am ay soxna am ay rak am njaboot yoo xam ne tey lu ñu wax loolu moo tax ñuy def attention ci lu bari. ku tudd Sokone no stress nee na nga jël ko mi ngi may yàq lu ne mi ngi laaj ndax man mën naa liir wala mënuma liir. Sokone no stress nee na nga jël ko ñeneen tamit nga jël ko Subakari mais Gris en grosso modo li ma la bëgg a wax daal mooy. mooy maanaam situation bii nii ñun waa Ndakaaru yaakaar nañ la si. non man laa la wax. barke Cheikhou Tidiane xaaruma ci ku ma ci mere xaaruma ci ku ma ci wax lu ma bëgguma ci dara man danaa jël samay responsabilité li nga xam ne man mën naa ko apporter Ada Fass suma rek mu war a bëriwaat man tey danaa ci jóg dox ci wax ci ba ñu may ma man bu ñu ko mayee man ma ñëw def jëflante ak moom la war a jëflante ak moom ci sama xam-xam ak ci sama doole ñu xool loolu yéene la ba pare défi la. yéene la défi la boo xam ne tey man samay responsabilité la man. ok xooluma keneen. aussi bëgg naa ngeen xam benn affaire combat bi mu jëm. waaw dégg lu ma la wax waxuma sax combat bi mu jëm mais dama ne la man danaa jóg parce que il a un combat très important boo xam ne tey man mii de xam naa ne man. moo gën a délicat ci combat bi mu jóge bi mu jëm moo gën a délicat. man laa la ak sama xol bu sell ak sama yéen. man de bu ma ko jublee takk ci rip def ci li mu ci war a def man waxuma ay wàllu ñaan ak loolu sama yoon neew ci man mais wàllu entraînement bi nga xam ne tey man gis naa ko man ak moom ñoo bokk tànk bi ñuy teg fausse garde la am na loo xam ne bu ma ko yokkee man su ma ko yokkee waatal naa la ci alxuraanu karim kuy jafee bërël la kuy naqaree bërël la te man loolu moom xaaruma ci kenn xaar kenn de kontaan naa ci loolu de waaw kontaan naa ci dégg la nga wax genre kàddu yi parce que ñun waa Ndakaaru kàddu yooyu la ñuy xaar ci yow. exactement. parce que ñun bu ñu gimmee ci làmb rek yow lañ jàkkaar lool. waaw mais boo gisee ma expliquer la prudence bi rek mooy li ma lay wax. làmb dafa nekk li ci nekk yëpp xam nga ko. waaw. waaw parce que parfois mbër ñett yi da koy dal. ci ay àndandoo. day ànd ak koo xam ne c'est un mal intentionné. waaw. koo xam ne tey problème bu mu am moo ko yóbbul moo ko indil day bëgg ñu koy wax lu ko neex rek lay bëgg ñu ko koy waaw moytul diw ak moytul ko xees ki dëgg lu ma la dama yooyu lañ lay wax te loolu génération bi moo ëpp ci boy yi génération bi moo ëpp boo amee 10 supporters 9 yi mooy ki nga xam ne tey bëggul ko wax ci yow lu négatif même booy def naka su dul noonu sax bëggul ko wax ko loolu du bëgg bu ëpp mooy ñàkk mën a jaral leen xuloo gi yow raaga gi yow ne la saaw mu jaral leen sax nga dem nga dem ñu dem tant que nit en tout cas foofu rek mooy à chaque fois rek yaa ngi nekkoo ci ay nit yu la war a encadrer en tout cas soxla nañ ku leen jàppale ci esprit bu sain parce que booy yi
dañoo soxla ku leen jàppale ci état d'esprit bu sain bu normal soxla nañ ku leen jàppale ci waxin dafa am solo communication. des fois dañuy toog dañ leen di dëkk micro ñuy waxee noo xam ni maanaam waruñu koo waxee dañuy waxee benn façon waxin boo xam day indice. waaw si. mais loolu waaw te loolu lu ñu war a defar la loolu ñun xamuñu ko woon si làmb ñun dañoo màgg gis ay grand yoo xam ni. mais ñun bu ñuy communiquer da nga leen di naw ci communication. mais ñun tey boo gisee tey ñu ba tey bu ñuy communiquer di teg suñu affaire ci tempo mooy chaque jour dañuy am ay nit yu ñu nekkal di leen bàyyi xel. ku mel ni président Abbas Ndoye su ma nawle la tey su ma toogoon tey def communication bu négatif moo ma njëkk a woo su may wax dama koy sóor tant que yow yaa ngi def say def wala yaa ngi jëf te doo sóor ay nit yoo xam ne tey c'est des personnes de valeur ñu nekk ci dëkk bi ku leen tudd la mooy yow nekk ko ci dara nit ñi il faut nga am encadrement booy sóor sooy wax sooy jëf booy dem foo nekk foo war a dem te waroo fa dem foo war a romb te waroo fa romb fu ñu la warul dégg loolu tant que amul staff boo xam ne ñooñu da nga leen di bàyyi xel rek mooy nekk ko ci dara. dëgg la parce que ñooñu ñooy say nawle ñooñu tey da nga leen war a respecté jox la cër parce que ñooñu dañuy lay jàppale ci luñ mën ak ci luñ mënul. xaw ci luñ mën ak ci lu mënul kon ñoo ànd nawle la. man am naa sama ay yoo xam ne tey ànd nawle la. ma jox la benn exemple ci Galas ak Pape Cheikh. samay cousin. tey cousin tey lu nit dégg ci man lu positif ak lu négatif ñoom lay woo. waaw. kon ñooñu tey waruma leen sóor ci bu may wax wala bu may jëf. ankay. samay nawle leen nit ñi xamee nañ ma àddina bi xamee ma leen léegi ko ñooñu tey su may ànd ak ñoom wala may def wala may jëf wala may wax dama leen di war a di sóor ak ñeneen ak ñoo xam ne xamoo leen sax mosuñoo leen gis sax ci télé bi. ñooñu tey c'est des personnes clés c'est des personnes très importantes pour tey ñu jege la di ànd ak yow nga war leen di leen bàyyi xel ci côté bu nekk loolu mooy ànd nawle. ok kon Gris mën nañu promettre daal bu ñuy gisaat Ada Fass dinañ gisaat Ada Fass boo xam ni bu cool bu réglé lay nekk. non déglu ma la li ñu war a jouer Ada mi ngi ci yoon dafa am ay manquement rek yu des Ada mi ngi ci yoon dafa am loo xam ne dañ ko koy yokk rek mais mi ngi ci yoon bi mi ngi ci yoon bi dafa am lu manqué te loo xam ne tey man ak keneen ñoo ñëw apporter ko yokkal ko pour mu continuer yoonam mais Ada mi ngi ci yoon bi. mais tamit mu nangoo joxe boppam moom tamit. non bu nangoo bu joxe boppam nag nangu ko yëpp xool dañuy dem envers moom. forcé ko nambu ak nangu ko par force la loolu. très bien état d'esprit bii de bëgg naa ko man. waaw loolu ay force la loolu lu ñu moom la ñuy dem defi ci moom xaaruñu mu nangu ko mu ñàkk ko nangu par force affaire yi ñun dañ koy jël apporter ko indi ko par A ou B loolu amul ay nangoo ñàkk nangu loolu suñu devoir la. ah très bien kontaan naa ci yow. góor de la ñu ngi lay big up timis muy waaju jot ñu ngi dem julli ji. waaw kontaan naa jërëjëf. jaajëf waay kontaan naa waa New York yëpp ñu ngi lay nuyu. jaajëf ok mon frère kontaan naa. jaajëf. jaajëf. gars yi ça a été un plaisir ah dañu amoon benn temps rek. jaral leen xuloo gi yow raaga gu yow. ne la saaw mu jaral leen sax nga dem nga dem ñu dem. tant que nit en tout cas foofu rek mooy à chaque fois rek yaa ngi nekkoo ci ay nit yu la war a encadrer. en tout cas soxla nañ ku leen jàppale ci esprit bu sain. parce que booy yi dañoo soxla ku leen jàppale ci état d'esprit bu sain bu normal. soxla nañ ku leen jàppale ci waxin dafa am solo communication. des fois dañuy toog dañ leen di dëkk micro ñuy waxee noo xam ni maanaam waruñu koo waxee dañuy waxee benn façon waxin boo xam day indice. waaw si. mais loolu waaw te loolu lu ñu war a defar la loolu ñun xamuñu ko woon si làmb ñun dañoo màgg gis ay grand yoo xam ni. mais ñun bu ñuy communiquer da nga leen di naw ci communication. mais ñun tey boo gisee tey ñu ba tey bu ñuy communiquer di teg suñu affaire ci tempo mooy chaque jour dañuy am ay nit yu ñu nekkal di leen bàyyi xel. ku mel ni président Abbas Ndoye su ma nawle la tey su ma toogoon tey def communication bu négatif moo may njëkk a woo su may wax dama koy sóor tant que yow yaa ngi def say def wala yaa ngi jëf te doo sóor ay nit yoo xam ne tey c'est des personnes de valeur
ñu ne ci dëkk bi ku leen tudd la. mooy yow nekk ko ci dara nit ñi il faut nga am encadrement booy sóor sooy wax sooy jëf booy dem foo nekk foo war a dem te waroo fa dem foo war a romb te waroo fa romb fu ñu la warul dégg loolu tant que amul staff boo xam ne ñooñu da nga leen di bàyyi xel rek mooy nekk ko ci dara. dëgg la parce que ñooñu ñooy say nawle ñooñu tey da nga leen war a respecté jox la cër parce que ñooñu dañuy lay jàppale ci luñ mën ak ci luñ mënul. xaw ci luñ mën ak ci lu mënul kon ànd nawle la. man am naa sama ay yoo xam ne tey ànd nawle la. ma jox la benn exemple ci Galas ak Pape Cheikh. samay cousin. tey cousin tey lu nit dégg ci man lu positif ak lu négatif ñoom lay woo. waaw. kon ñooñu tey waruma leen sóor ci bu may wax wala bu may jëf. ankay. samay nawle la nit ñi xamee nañ ma àddina bi xamee ma leen léegi ko ñooñu tey su may ànd ak ñoom wala may def wala may jëf wala may wax dama leen di war a di sóor ak ñeneen ak ñoo xam ne xamoo leen sax mosuñoo leen gis sax ci télé bi. ñooñu tey c'est des personnes clés c'est des personnes très importantes pour tey ñu jege la di ànd ak yow nga war a leen di leen bàyyi xel ci côté bu nekk loolu mooy ànd nawle. ok kon Gris mën nañu promettre daal bu ñuy gisaat Ada Fass dinañ gisaat Ada Fass boo xam ni bu cool bu réglé lay nekk. non déglu ma la li ñu war a jouer Ada mi ngi ci yoon dafa am ay manquement rek yu des Ada mi ngi ci yoon dafa am loo xam ne dañ ko koy yokk rek mais mi ngi ci yoon bi mi ngi ci yoon bi dafa am lu manqué te loo xam ne tey man ak keneen ñoo ñëw apporter ko yokkal ko pour mu continuer yoonam mais Ada mi ngi ci yoon bi. mais tamit mu nangoo joxe boppam moom tamit. non bu nangoo bu joxe boppam nag nangu ko yëpp xool dañuy dem envers moom. forcé ko nambu ak nangu ko par force la loolu. très bien état d'esprit bii de bëgg naa ko man. waaw loolu ay force la loolu lu ñu moom la ñuy dem def ci moom xaaruñu mu nangu ko mu ñàkk ko nangu par force affaire yi ñun dañ koy jël apporter ko indi ko par A ou B loolu amul ay nangoo ñàkk nangu loolu suñu devoir la. ah très bien kontaan naa ci yow. góor de la ñu ngi lay big up timis muy waaju jot ñu ngi dem julli ji. waaw kontaan naa jërëjëf. jaajëf waay kontaan naa waa New York yëpp ñu ngi lay nuyu. jaajëf ok mon frère kontaan naa. jaajëf. jaajëf. gars yi ça a été un plaisir ah dañu amoon benn temps rek. musul ànd ak mbër. waaw bagaay mbay. waaw. bi nga xam ne musul ànd ak mbër. waaw. sax des fois gis am na ay jamono mbër daanu sax di tudd turam ci làmb ji. ñu jiiñ ko waaw amul problème. kon kay kooku nga xam ne taxul laalul jegewul àndul ak mbër ma tey làmb jeex sax ma nga ca kiri koro toog ci télé bi naan ko waay du kenn xamul loolu comme que noonu la umme mais yooyu mooy tax te yow tey ku wax sa papa naka su dul noonu sa xol tàng. waaw sama xol tàng wax dëgg yàlla. nga mer sa papa am na ay mbokk am na ay doom que ñun foofu lañ toll dañ toll foofu ñun am njaboot. am ay soxna am ay rak am njaboot yoo xam ne tey lu ñu wax loolu moo tax ñuy def attention ci lu bari. ku tudd Sokono stress nee na nga jël ko mi ngi may yàq lu ne mi ngi laaj ndax man mën naa liir wala mënuma liir. Sokono stress nee na nga jël ko ñeneen tamit nga jël ko Subakari mais Gris en grosso modo li ma la bëgg a wax daal mooy. mooy maanaam situation bii nii ñun waa Ndakaaru yaakaar nañ la si. non man laa la wax barke Cheikhou Tidiane xaaruma ci ku ma ci mere xaaruma ci ku ma ci wax lu ma bëgguma ci dara man danaa jël samay responsabilité li nga xam ne man mën naa ko apporter Ada Fass suma rek mu war a bëriwaat man tey danaa ci jóg dox ci wax ci ba ñu may ma man bu ñu ko mayee man ma ñëw def jëflante ak moom li ma war a jëflante ak moom ci sama xam-xam ak ci sama doole ñu xool loolu yéene la ba pare défi la yéene la défi la boo xam ne tey man samay responsabilité la man xooluma keneen aussi bëgg naa ngeen xam benn affaire combat bi mu jëm waaw dégg lu ma la waxuma sax combat bi mu jëm mais dama ne la man danaa jóg parce que il a un combat très important boo xam ne tey man mii de xam naa ne man moo gën a délicat ci combat bi mu jóge bi mu jëm moo gën a délicat man laa la ak sama xol bu sell ak sama yéen man de bu ma ko jublee takk ci rip def ci li mu ci war a def man waxuma ay wàllu ñaan ak loolu sama yoon neew ci man mais wàllu entraînement bi nga xam ne tey man gis naa ko
man ak moom ñoo bokk tànk bi ñuy teg fausse garde la am na loo xam ne bu ma ko yokkee man su ma ko yokkee waatal naa la ci alxuraanu karim kuy jafe bërël la kuy naqaree bërël la te man loolu moom xaaruma ci kenn. kenn xaar kenn de. kontaan naa ci loolu de. waaw. kontaan naa ci dégg la nga wax genre kàddu yi parce que ñun waa Ndakaaru kàddu yooyu la ñuy xaar ci yow. exactement. parce que ñun bu ñu gimmee ci làmb rek yow lañ jàkkaar lool. waaw mais boo gisee ma expliquer la prudence bi rek mooy li ma lay wax. làmb dafa nekk li ci nekk yëpp xam nga ko. waaw. waaw parce que parfois mbër da koy mbër ñett yi da koy dal. ci ay àndandoo. day ànd ak koo xam ne c'est un mal intentionné. waaw. koo xam ne tey problème bu mu am moo ko yóbbul moo ko indil. day bëgg day bëgg ñu koy wax lu ko neex rek lay bëgg. ñu ko koy wax waaw moytul diw ak moytul ko xees ki. dëgg lu ma la dama yooyu lañ lay wax. te loolu génération bi moo ëpp ci boy yi génération bi moo ëpp boo amee 10 supporters 9 yi mooy ki nga xam ne tey bëggul ko wax ci yow lu négatif même booy def naka su dul noonu sax bëggul ku ko wax ko loolu du bëgg bu ëpp mooy ñàkk mën a